ba Malik dafa gimé rek Seigne Babacar fal ko yalla xam nako kuko sop rek mu sop la mom dal nu jaxlé ba ben bes no am commissaire bu bes tubab mu ñew di nuy ci Seigne Babacar and ak jabar ci ñew rek ba Malik yanu loxoy di joy ci kaw ñu ni li lan la mu ni tubab bu ndaw bi le bëgg ñu may koko ah Seigne Babacar ne te bobo indépendance amul tubab ya fi nek waaw ñom ñoy bour di bummi waaw amu yanu loxoy rek ni fokk ñu may ko doomu tubab ya nit ji ku ne di xolante di waxante di deeyo goor gi sax jaxlé wallahi ndeysane ba commissaire bi ni way amna lu xew lan la ñu ni ko ki di joy sa dom bi la bëgg nga may ko ko mu ni ah wa negal nu nu sakante ci pexé mom dal fexé na ba baye xalé ba pam Malik dem ñibbi mok jabar ci xalé ba pam Malik ñuy fo ba nelaw do wa ñu gaddu xalé ba bu jek pam Malik yegul yobbu ko ci police ba yalla xamnako goor gi ni li dal jaxal na ma motax dafa dan tok bu muju mu tresi ni pam Malik ni mu yengo won ak man gimmi rek ragal ma lolou jaaduul ndax kima gëna bëgg ci aduna la ko tudde kon nak bobu bu mako def mukk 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 ba muy parental bu goor gi de tukki neex ñewewuma genn kër gi nak ta fobu mako bu ko fabé rek teyé ko teyé ko teyé ko ba li xalé yi def mu def ko tour ndox rek mu daldi jël ndox nak wis ni li wax kay ni barké la nak ma ngay dem waaw bu ko defé mu jaar ci yoonu gar ba nak contane waye fek lolu amul du genn kër gi mukk waaw Seigne Babacar Seck pa Malik mi da ngay réew bu bëgg toskaré wallahi ndéssan waaw bo kenn du laal kenn du wax waaw mom dal ken duko joylo ci keur gi ken duko wax tam mom doxal mako ba nopi ni nako jangal alquran bes nga gis lool nima jangal ko ma duko jangal alquran lele ma dombu ko dombu bu saf niko bu ko wax gor gi de maniko bu ko wax mukkatu na tukki ben yoon lay ndeysaan moom daal nit ku yiw ci Serigne Babacar si la des lay ndeysaan góor gu baax te yiw bëgg woy juram rek tabarkalla ba àgg ca foo xam ne kenn dootu ci àgg moom daal loolu kenn mësu ko gis ci àdduna.